الطريق إلى الجنة TV, le chemin du paradis. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax ci képp koo xam ne mi ngi ñuy bàyyi xel ci chaîne bi di At-Tariq Ila Al-Janna TV. waaye ñu leen di baalu àq bu baax nag ci vidéo yi yeex yi incha allah, waaye du ci ñun, xam naa ci tey rek la incha allah. ba tax na tey incha allah dañoo ñëwoon pour indil leen benn vidéo incha allah bu am solo, ñëpp war koo bàyyi xel incha allahu taala. léegi tey vidéo bi ñu leen indiloon incha allah benn xadis la boo xamante se ni nii xadis bu jar a bàyyi xel la. xadis boo xamante se ni nii dafa am ku ñëwoon doon jàngal jullit ñi seen diine ak seen islaam ak seen ihsaan, ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xadis boobu noonu nag moom lañ bëgg a leeral incha allah. kon xadis bi ñu ngi ko jëlee ci Omar ibn al-Khattab, yàlla na ko suñu borom tabaraka wa taala gërëm. mu ne ginnaaw bi nga xamante ne nekk nañ di toog ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis, dafa am benn waay boo xamante ne dafa jékki-jékki rek daal di tëll, benn góor daal di jékki-jékki tëll. bi mu tëllee ñoo ngi gis ne waa ji kat góor gi ne yëre yi dafa weex tàll, yëre yi mu sol mi ngi weex tàll tàll. waaye ñu seetluwaat ba tey tamit ne kawar gi mu yor, kawaru boppam bi dafa ñuul kukk. ñu xoolaat ba tey ne amuñ benn jeexital bu ñuy wan ne kii maanaam ab tukkikat la. xam nga bu njëkk ab tukkikat bu jógee dëkk ba dëkk bu ñëwee rek boo xoolee tànk yi wala yu mel noonu da nga gis ay alaamaat yoo xam moo lay wan ne kii dafa ab tukkikat la. waaye ne Omar ibn al-Khattab nee na ñun bi nga xamante se ni toog nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee gis nañ ne daal yëre yim sol dafa weex tàll, kawar bopp bi mi ngi ñuul kukk, waaye amul benn alaama bu ñuy wan ne kii ab tukkikat la, maanaam mandarga bu ñuy wan ne kii ab tukkikat la. te ñun ñi nga xamante se ni ñoo toogoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn xamu ko ci ñun, amul kenn koo xamante se ni xam na waajooju noonu. waaye naka noonu tamit mu daal di toog ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di jël ay bëti oomam sësale ko ci bëti oomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di jël ay kafam loxoom teg ko ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di koy wax lii ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xibaar ma lan mooy islaam, maanaam wax ma lan mooy islaam. dafa mel ne kon moom dafa ñëw ngir xam lu lan mooy islaam, maanaam pour yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ko islaam. naka noonu tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam commencé di ko xibaar lan mooy islaam. mu ne ko de mooy nga seede ne yàlla rek suñu borom tabaraka wa taala moom mooy buur, te muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab yonente bi yàlla la, maanaam yonente bi yàlla suñu borom tabaraka wa taala la. boobu mooy première bi. ñaareel bi mu ne ko te ngay taxawal julli juróom. ñetteel bi mu ne ko te ngay natt azaka, maanaam da ngay joxe azaka. ñeenteel bi mooy na ngay woor weeru koor ci comme ni la ko suñu borom digalee. ñeenteel bi mooy na nga aji màkka ci bis boo ko mënee ci benn yoon ci sa dund insha allahu taala. léegi bi mu waxee lii, bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee lii ba noppi, mu ne ko wax nga dëgg. léegi Omar ibn al-Khattab nee na ñun ñu toogoon ak moom, ñun ñu toogoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu daal di yéemu ci waa ji dëggal gi muy dëggal li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, ndax dafa mel ni ki kii lim koy laaj moom xam na ko, tontu yi mu koy tontu dafa mel ni kon xam na ko. léegi mu delluwaat waxaat ko beneen yoon ne ko xibaar ma lan mooy iman, maanaam pour yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy xibaar lan mooy iman, wax ko lan mooy iman. mu ne ko iman de mooy nga gëm yàlla suñu borom tabaraka wa taala, waaye tamit doo ko gëm yam ci nga gëmaale ay malaayikaam yi nga xamante se ni moom moo leen bind ci leer, nga xam ne duñ mooy yàlla, te lépp lu leen yàlla suñu borom tabaraka wa taala digal ñi def ko, nga gëmaale ñooñu noonu. gëm ay téeréem yi nga xamante se ni moom la wàccee yëpp nga gëm ko, te gëm ay yonentam yi nga xamante se ni moo leen yónni ci ki ci njëkk ba ci ki ci mujj nga gëm ñoom ñëpp, xam ne yàlla suñu borom tabaraka wa taala moo leen wax yu jox na leen ab service pour ñu doxal ko. waaye tamit nga gëm bis penc ba nga xamante se ne nii suñu borom tabaraka wa taala diggée na ko ne bis boobu dina ñëw, na nga ko gëmaale. waaye tamit nga gëm dogal bu neex bi ak dogal bu naqari bi. bu la suñu borom tabaraka wa taala tegee dogal boo xam dogal bu naqari la, na nga ko muñ te sant ko. waaye tamit bu la tegee dogal bu neex
nga sant ko ta nga muñ ta xamne mom mo la ko mo ci yow la ko dogal. Léegi bi mu waxee loolu ba tamit mu delluwaat bi ne ko wax nga dëgg naka noonu mu continuer ne ko xibaar ma lan mooy ihsaan maanaam mu leeralal ko lan mooy ihsaan mu ne ko ihsaan de mooy nga jaamu yàlla suñu borom tabaaraka wa taala rek ba mel ni ki yaa ngi koy gis maanaam jaamul suñu borom tabaaraka wa taala ba mel ni ki yaa ngi koy gis waaye na nga xam ne boo ko gisul tamit moom mu ngi lay gis. kon bàyyil xel lool boo demee ci téere Sëriñ Tuubaa sax mi ngi ko doon wax ba wax naan faraaxibuhu na ngeen fuglante woo ak moom. kon loolu la ko xibaar ci lan mooy ihsaan ak lan mooy imaan lan mooy islaam. kon ñetti yooyu noonu ci ñetti ponk yooyu xibaar na ko bu ci nekk. kon mbokk jullit yi incha allahu taala ci suñu vidéo bi di ñëw incha allah dinañ leeral détail bi incha allah ba bu ca mujjantal ga di ngeen xam waa ji ñëwoon góor gi ñëwoon ci melokaan bii ñi leen nettali mooy kan ak lan moo ko taxoon a jóg dëgg-dëgg incha allahu taala ci suñu prochaine vidéo incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.